président. Quoi? Moins de 24 heures. Quoi? Non. lan la waa jàmm la waa jàmm Yow dalal. lan la Man. C'est quoi? Mais Sénégal, ban Sénégal la nekk? lan la Moins de 24 heures ñu ne combat bi xaw ma la ñu koy rapporté. raalaan Non. non kan moo rapporté combat bi Non, dalal xar. non ak li ma entraîné yëpp Non. sarax yi ma def nag non mais sëñ bi dama daloo sama xaalis de sëñ bi daf may daloo sama xaalis waxuma woon lii non tegaluma woon ni dafay reporté sëñ bi du 100 francs am lay attends bu li ma attends damay dem wax ak moom non affaire ruube la Fils gaal ak sëñ bi laa jox salaamaaleykum sëñ bi yow bëgguma jot ak yow bëgguma am ak yow problème waxoo ma woon lii làmb ji léegi lañ woote ne reporté nañ te da nga ne moom damay bëre daan dóor waa ji mu daanu bëgguma affaire trian joxaat la ma sama xaalis ko. yow sëñ bi dafa sonn sa combat bi yow daanu woon nga ba pare 5 heures du matin la sëñ bi yeewu pour sa combat kese. yow kii yow doo tey dafa dal kii yëgul lu xew ak démb li sëñ bi dafa sonn démb nelaw démb si guddi. yow làmb ji boo ko bëree woon dañu lay dóor ko daan biig ci guddi ji làmb ji laa fanaan ba ñu reporté ko. dëgg la yow wax alhamdulilah. kan man yow mii. yow daanu woon nga. moo yow deewoon nga bu yàgg nga naan ma lan. bi nag mooy dernière fois amul ay reporté defal loo xam ne damay bëre daan ñibbi si dégg nga li ma la wax leer na. koñ bi sëñ Fara ñaan moo ma yónni nee na balaa dee wàcc na ñëpp teel a tëdd tey na ñëpp teel a tëdd tey. waa koñ bi sëñ Fara ñaan moo ma yónni nee na daan balaa bi wàcc tey na ñëpp teel a tëdd. asalaamaaleykum waa koñ bi sëñ Fara ñaa moo ma yónni nee na ñëpp teel a tëdd tey daa am balaa buy wàcc